dar bege na la wa delo bege bu ba bo nawé wa nege rek fop jam alhamdullah bo na njaajay yi waw da nga dogala de wa gaano grave appel aller au podium appel ah trop ça ko ba boyum jegoé jegam komba tadik soko ba tadik ah soko ba din final ah di wo mi ñaawé saison wala no kan soko weti da hay ko soko weti da ne ah finalu nak yi ah ah ndi gale ga far sof ke ah kontana na den rek ah ba da ba tax añana ke quoi da ba da ñaan mo jo ndam rek yi affaire ke mom ingi man quoi ino yo no wa den ino yo no wa den ah ko ga to na nano no andi num koy ka sokno ka hay ko ma gan mo ga ne me mo sen kat quoi ah mais mon wo gar kam kal ne ma vel rappe ma ga adone a de war quoi ah way gaano yi yi wa na ga mo ko ko do na pas eno martin final fe ah he daro ko si am dom rek me ne vi ok ma bo fa dit final na gar ma gan ber hen ka rek na ga ber gan ah a ja bon sens wa merci way jajef ja jajef mir bonam neg rek a nyaaja nyaajo ndik rek nam activite ge we rek nam golle Soulay Diouf ay wa pitikola ah nam gene prof genum prof bako bof ndof bako bof waw aw tiajay rek tiajay waw waw naga to galane galane hana xeda rog rek yeg nak quoi yeg nak waw waw mosa yeg nak wo non musimo yeg nak ah mosu yeg nak non ah musimo yeg waw yaw mavrel bondi mavrel bondi quoi musimo yeg ah ligi wofa do miñawet ouvert saison de wala miñro saison de no saison ko miñi numa wet quoi miñawet la ligi o mavrel ta andano nek rek nek andano meru musen xet non non musen xet ah ah ale ga supporter supporter ke jegim tabiten bilay ah kon ci club ne mom masala bilay wala ya waaw grand mom wendam taxama pax pare grand sama grand frère ñoxor waaw aga may sante an so mom tan itam koy dama tan combané pax pax waaw lim gara tan yone ama pass ka fañ ci am talel encore bilay jegim dabidum bilay ale ga fils de mbayak tv kontan na den rek bilay ga ngor ke fop waaw même bo ma ami ganao waaw fi ana xama ñakta pax quoi waaw ak ñakta pax aja may gitt man te pitikola waaw pitikola kon bo gam guro xettiga waaw tout droit waaw aja waaw aja maam na ma bo gado di bega wa fils de mbak tv ñom 100% ci gaw bu ci suuf ma ngi daw gor ak jigen da ba chat ale wa mavrel ñom adere nga jor de maam na ma bo gado awa ma vre corno li da andun sar de corno nga jileno eh ñom no si da andun sar ibu jemo si de yal nak corno nga jileno mona janjay ak soulay fi dox deysan melawut mon ak soulay ko baba medina he bi finaloy ale nera de dama de gati mire fudwa de da tok e nera na dama e gati mire fudwa de va toke enerane doba kadimir di bege wa medir sama deg du ma len faté medit école akora
combat bi metti wul la baba combat bi metti na nena len final bi comme derby soulay ak mon bu njanjay fa deug rek walé ndour waaw waaw anyaja jikwa jambari jomne jilor ande wasaname on nang koy contact mon wow mon danago